déception yu bari yaakaar yu tas buntu yëpp tëju nga ni mënta nekk da ngay nax sa bopp da nga échec ci li ngay def échec ci say business amutuloo gëm-gëm ci sa bopp amutuloo sax contrôle ci sa bopp nga ni sa dund bi dee moo la ko gën a da ngay nax sa bopp waaw aha kay da ngay nax sa bopp xanaa gëmutuloo yàlla wala gëmutuloo sa bopp wala da nga fàtte ni bànneex ci coono lay jaar fii loo fi gis mu neex ca tartar bala foog mi metti di nakari ngir ëllëg mën a neex nga daldi tekki lépp dafa laaj ànd ak gëm-gëm gëm sa bopp gëm li ngay def lu mu metti metti nga muñ te moytu di bàyyeeku jàppal ni fii ku fi bëgg a tekki foog nga léew too ba tas foog nga am fitu gaynde di xool li nekk sa kanam te bañ a dellu ginnaaw définir say objectif moo xam 1 an la 2 ans jëm sax 10 ans baax na bul yàkkamti togg ko ba mu ñor soo bëggee mu neex te ñàkk am objectif sax daa wóoru si réer ngay mujj te sax ku xamul foo jëm doo egg foog nga gëm sa bopp gëm li ngay def foog nga am fit est-ce que sax tapet dina tekki tapet du tekki il faut nga gëm sa bopp wóolu sa bopp xam fi nga jëm ne par force da nga fa yegg incha allah léegi nag yoon bi mënoo jum ba mu yomb si yomb ba ñëpp def ko bu yomb ñëpp def ko c'est vrai di nga démarrer mu yàqu démarrer waat mu yàquwaat démarrer waat mu yàquwaat léegi boo amulee fit da ngay toog si ginnaaw lan moo lay may fit ce n'est pas compliqué wax naa ko toujours moo xool gestu nga xam na mooy sa pourquoi il faut nga am benn pourquoi boo xam ne c'est un pourquoi humanitaire exemple tey nga ne sa yaay nga xool sa yaay ni muy dundee nga ne par force da ngay changer sa condition life yaay bi c'est tout. suñu mbokk bool ñu ngi fii demuñ ci école yi mais économie bi ñoo ko yore ana ñoom Cheikh Amar dégguñ leen ci ay Amérique comme ñun ci ay Maison Blanche ak ay congrès mais liñ fi def ñun defuñu ko comment ñoom nañ mën a nekkee fii def loolu ba pare ñun ñu ne ok liggéey mënul am fii mënuma fi def dara problème bi mooy ñun dañuy xeeb le problème de l'emploi c'est partout dans le monde ba Amérique waaye mënoo comparer ratio bi parce que Amérique moo gën a développé Sénégal mais fii buñ xeebul moo ëpp opportunité ndax fii foo xool rek mën nga fa def dara boo jaayee mango sax nit ñi jënd ko foo xool mën nga créer entreprise problème bi mooy ñu bëri ñun dañuy jàng ba pare xaar ñu jox liggéey loolu laa moo tax may def entrepreneuriat pour xale yi ñu bàyyi ko bu ñu xalaatoon entrepreneuriat wala laay mën nañ changer suñu dëkk bi